xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Abdoul Mbaye di akub personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal nekk akub ancien premier ministre ci régime président Macky Sall waaye tamit daal di nekk actuel njiitalu parti politique ci réew mii di Sénégal daal dinañ koy convoqué waat tey ca Cour suprême ci chambre civile et commerciale moom ak ex jabaram bii di Aminata Diack ci seen procédure judiciaire bi nga xam ne ginnaaw ba mu tàmbalee ba tey ci réewu Sénégal toll na ci 9 ans coow loolee nu mu demee woon moom mooy que ne kii di Abdoul Mbaye ginnaaw ba mu daan tàggoog jabaram bi ñu dippee Aminata Diack en 2016 li ni mel dañ koy yóbbu woon ci kanamu yoonu réewu Sénégal ngir mu daal di leen di àtte ndax ñooñee ay bien commun lañ signé woon maanaam ku nekk ci ñoom sa xaalis da nga ko jëloon daal di koy lëkkaleeg xaalis ci jàmbur ci li ni mel nag yoonu réewu Sénégal dafa daanoon kookee di Abdoul Mbaye ngir mu daal di jébbal kii di Aminata Diack lu tolloog 50 millions de francs CFA. waaye tamit da koo daanoon benn atu kaso bi nga xam ne du ko daal di tëdd waaye nag ci biir procès boobee kookee di Abdoul Mbaye dafa andi woon akub certificat de divorce bu wuuteeg bi nga xam ne moom la kii di Aminata Diack andi woon ca biir tribunal bi li ni mel nag moom moo sababoon juge bi nga xam ne moom moo leen doon àtte sàkkuwaat ci procureur de la république ngir ñu daal di ibbi beneen information judiciaire daal di enquête jëmale ko ci ñaar ñooñee kan moo ci daal di andi certificat de divorce bu baax ak ku ci daal di andi certificat de divorce bu bon. ci li ni mel nag enquête yi nga xam ne moom la procureur de la république amaloon dafa gisoon ko ne kii di Abdoul Mbaye moom moo andi woon akub certificat de divorce bu bon ci loolee nag dañ cee tëggaatoon beneen procès ci bi nga xam ne kookee di Abdoul Mbaye dañ ko cee daanootoon tamit ngir mu daal di jébbal kii di Aminata Diack lu tolloog 100 millions de francs CFA ba noppi daal di jëlaat 1 an bi nga xam ne du ko daal di tëdd ci kaso bi daal di koy tegaat ci ndoddam ba noppi juge bi nga xam ne moom moo leen doon àtte ci ñaareelu yoon bi daal di xamal kii di Abdoul Mbaye que ne ci luñ ko daanoon ci première fois bi daal di koy daan ci deuxième fois bi bu boolee alal bi day toll ci 150 millions de francs CFA ba noppi daal di jox dale kookee di Abdoul Mbaye ngir mu daal di fay kookee di Aminata Diack somam boobee yépp ci atum 2019 buñ ko daal di wees saaku teefu juge boobee nag kii di Abdoul Mbaye moom ak i avocat am nangu woon nañ ko waaye nag ginnaaw bañ accès en 2019 kookee di Abdoul Mbaye dafa daal di saisir cour suprême ngir ñu daal di xoolaat bu baax atte boobee nga xam ne daal dinañ koy jël daal di koy teg ci ndoddam ndax ne xaalis bi nga xam ne moom la ñu wax ngir mu daal di ko fay kookee di Aminata Diack xaalis boobee dafa takku ba jéggi dayoo ci li ni mel tamit waa cour suprême ginnaaw bañ saytuwaatee dossier bi dañoo daal di wax que ne xaalis boobee dafa daal di takku ba jéggi dayoo waaye tamit waa cour suprême yemuñ foofu dañoo daal di wax que ne ñaar ñooñee avant ñuy daal di sëy bay amal seen communauté des biens kii di Abdoul Mbaye da doon liggéeyal boppam te amoon na koppar gu takkoo takku donc lépp lu mu liggéeyoon avant mu doon takk kookee di Aminata Diack kenn du ko boole ci communauté des biens bi. loolee tamit moom moo sababoon waa cour suprême waxoon que ne kookee di Abdoul Mbaye depuis ba mu juddoo ba 1994 xaalisam bu mu amoon kenn du ko daal di boole ci communauté des biens bi. ginnaaw nag ba waa cour suprême jëlee ndogal loolee procès bi nga xam ne dafa jaaroon ci diggante kookee di Abdoul Mbaye ak kii di Aminata Diack dañ ko mettroon en suspens di daal di xaar lan mooy dernier mot bi nga xam ne moom la yoonu réewu Sénégal di wax jëmale ko ci li ni mel te loolee moom moo sabab ñu daal di leen di convoqué tey ngir ñoom ñaar ñu ñëw daal di taxaw ci cour suprême ci chambre civile et commerciale ngir ñu daal di statuer jëmale ko ci xaalis bi nga xam ne moom la kookee di Abdoul Mbaye war a daal di jébbal définitivement kii di Aminata Diack di ex jabaram ci réew mi di Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.